أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. kon ba tey nu fas yéene ànd ak yéen ci téere bii di Irwaaw Nadim min asbi xubbil xadim. nu fas yéene dugg ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Diop mi ngi ciy leeral nekkuk Serigne Touba ci njaareem ginnaaw bi mu jugee ci yéen Jolof. Serigne Mouhamad Lamine nee na Serigne Touba ngi jugee ci yéen Jolof ci waxtu njël jëm njaareem ci bisub samedi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tamxarit ci atum 1330 dëppook atum 1912. nee na mi ngi jullee suba ci fu jege Touba ginnaaw ba dafa jóge wuti daaru alimul xabir muy ndaam ca taalibeem ba di sëñ Abdourahman Lo mi nga xam ne ci moom la doomi Serigne Touba yu mag yi mokkalee alxuraan. nee na foofa la fanaan ci sëñ ndaam ba mu xëyee ci bisub altine ba ci la sëriñ bi dem njaareem. mi ngi àgg njaareem ca guddik talaata ga dëppook ñaar fukki fan ak juróom benn ca tam xarit wa. sëriñ Mat Lamin ne bi sëriñ Touba ak seen njaareem ñi ngi ko dalaloon fu jege fi commandant de cercle bi nekk, te jamono jooju tamit kër chef de village bu Jurbel bi mi ngi woon ci geneen wet gi. nee na foofu ñu dalaloon sëriñ bu mag bi mooy tolloog fi école régionale bi nekk tey, féete woon ca penkub dëkk ba. kon école boobu Cheikh Mouhamad Lamine Diop di wax mi ngi Jurbel ba tey, mooy école primaire bi ñu tuddee léegi Ibrahima Coy te féete ginnaaw kër gu mag. kon loolu sëñ Mat Lamin wax ko ci téere bi waaye ngir leeral ñi nga xam ne rek dañoo bëgg a xam fu école bi nekk ba léegi. kon buñ ñëwaatee sëñ Mat Lamin nee na sunu sëriñ bi di doomi sëriñ Touba muy sëriñ Ibrahima Mbàkke nee nañ mi ngi gën a àdduna ci jamono yooyu sëriñ bi nekkee njaareem ci weeru diggu gàmmu ci atum 1330 dëppook 1912. nee na ci weeru gàmmu atum 1331 di 1913 ginnaaw bi Serigne Touba jógee foofu ñu ko dalaloon ci wetu école bi ci lañ ko sancal kërug boppam ci tund wa Serigne bi tuxoo fa tuddee barab booba Buqaatal Mubaarakata muy pàkk bu barkeel, muy fii tey kër Serigne Touba gi nekk ci njaareem. Serigne Mat Lamin nee na ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru korite ci la sunu sëriñ di doomi Serigne Touba Cheikh Abdoul Ahad Mbacké gane àdduna foofa ca njaareem ci atum 1332 dëppook atum 1914. sunu sëriñ bii di Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moom mi ngi ganee àdduna ci guddi àjjuma ci utam xarit ci atum 1333 ba tey di atum 1914. sunu sëriñ Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu moom mi ngi ganee àdduna ci diggu tabaski ci fukki fan ak ñeent ya ci atum 1333 dëppook atum 1915. ci juróomi fani koor ga ci atum 1335 di atum 1917 ci la sunu sëriñ Cheikh Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul mi bokk ak sëriñ Abdou Lahad ñaari wayjur gane àdduna. sunu sëriñ bii di sëriñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Touba mi ngi gane àdduna ci weeru tabaski ci atum 1335 di atum 1917 ba tey. ci atum 1343 di 1924 ci rakki gàmmu ci la sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimu Rasuul gane àdduna. sëñ Mouhamad Lamine nee na sëriñ Touba ngi tàmbalee liggéeyu jumaay njaareem ci guddig dibéer ci weeru rakki gàmmu ci atum 1335 di 1917, waaye nee na fàtte na nag ci ñaata fan yàlla ca weer woowa. nee na sëriñ Touba moo rëddal boppam jumaa ji ci tànkub boppam bu barkeel ba. bi ma ko rëddee ba noppi nag ci lañ tàmbalee liggéey bi gas fondation bi. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na ci at ma ca topp di atum 1336 dëppook 1918 ci atum tubaab ca weeru maamu koor wa di bisub altine ci la sëriñ Touba tàmbalee tabax jumaay njaareem ji. nee na sëriñ bi moo dugal boppam ci biir pax mi xutba bi war a nekk. sëñ Maxtaar Bintaloo nekk ci wetam yore bool boo xam ne mi ngi def ciment ak suuf. sëriñ Touba tibbal boppam ciment bi ci turel bi mu yoroon daldi wax bismillah daldi dóor turel ba fa mu ko war a teg, tàppal ko ba mu jekk, jël ab mool teg ci kaw ciment ba, daldi jël pekk bi wax bismillah dóor ko ci kaw doj wi. daldi jàng aaya bi nga xam ne sunu borom mi ngi ciy nettali Seyduna Ibrahima ak doomam Seyduna Ismaila alayhim salaam ba ñuy tabax kaaba ga di ñaan yàlla nangul leen seenub liggéey. mooy li alxuraan di wax naan wa iz yarfa'u Ibrahima alqawaa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. bi sëriñ bi jàngee aaya bi ba noppi dafa daldi dandu tuuti fa mu nekkoon naafila ñaari rakka daldi ñaan. sëriñ Mat Lamin nee na liggéey bi diirub juróom-ñeenti at ci ati jullit ci la tabax bi di soog a noppi ci nekkuk sëriñ Touba ci njaareem. bi jumaa ji noppee nag
Sëriñ Tuubaa julli na ci ñaari julli it ñetteel bi nag laay natable waaye ñaar yi moom wóor na ma waaye nag sëriñ bi mosu cee jullik àjjuma te loolu sax sëriñ Mbàkke bu so leeral na ko. sëriñ Mbàkke nee na li waral sëriñ Tuubaa mësta jullee àjjuma ci jumaay njaareem ji sëriñ bi dafa mësta yéene sax maanaam loolu mooy sëriñ Tuubaa dafa jàppe woon boppam rek koo xam ne ku fa tubaab yi téye la rek mu nekk ci résidence surveillée waaye suñ ko bàyyee woon boppam rek su dee ak suba du fa yenn su dee guddi du fa fanaan. sëriñ Mat Lamin nee na ki njëkk a julli àjjuma ci jumaay njaareem ji mooy Cheikh Ibrahima Faati radiyallahu anhu ginnaaw ba mu ci dëppoo ak sëñ Mbàkke Buso ak doomi sëriñ Tuubaa yi ak lenn ci magi murid yi ndax booba ñoom ñoo ñu nekkoon njaareem amoon nañ yéene dëkk fa. sëriñ Mat Lamin nee na sëriñ Tuubaa dafa joxoon ndigal magi murid yi ñu sañc foofu ci njaareem nekk fa ak moom te bàyyi seenu njaboot ca àll ba ñuy liggéey su ko defee luñ liggéey ci nawet bi indi ko njaareem di ko dundee foofa ba mag ñi defee noonu nag mu mujj njaareem dund lool doon dëkk bu xumb bari ay nit am ay jàkka ak ay daaray alxuraan ak i daaray xam-xam. nee na waa daaray kaamil nag ñoom bis bu ne dinañ jàngal kaamil sëriñ Tuubaa ñeenti yoon buñ jullee suba dinañ jàng kaamil bi ñaari yoon buñ jullee tisbaar dinañ ko wàccee benn yoon buñ jullee tàkkusaan it dinañ ko wàccee benn yoon te guddik àjjuma gu jot dinañ wàccee kaamil bi juróom-ñaari yoon. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na kaamil yooyu nag man de xawma lan la ci sëriñ Tuubaa jubloon waaye daal yaakaar naa xëy na sëriñ bi dafa bëggoon rek jullik farata guy dem gu ne yóbbaaleel ko kaamilu alxuraan te boo xoolee ñeenti kaamil yi nga xam ne moom la ñuy wàccee ci bis bu set manees na koo séddalee li tàmbalee ci jullik suba ba ci jullik timis. juróom-ñaari kaamil yi ñu daan jàng guddik àjjuma gu ne it boo ko xaymaa day taxawee juróom-ñaari julli yi war a am ci semaine bi. mu ne lii nag dama koo yaakaar rek waaye la ca sëriñ Tuubaa jublu moom moog yàlla rek ñoo ko xam. sëriñ Mat Lamin nee na ñi daan bindal sëriñ Tuubaa nag ñoom mooy ñi nga xam ne seenu mokkal day wér te seen loxo rafet bu ko defee kenn ku ne ci ñoom ñetti weer yu ne war nga koo bindal ab kaamil wala sax muy ñoo xam ne seeni loxo dafa nuroo mu boole ci ñaar wala ñett wala mbooloo ñuy séddoo kaamil bi ci seen biir ku ne bind ab xaaj weer wu jot ñu jébbal ko kaamil ba. loolu nag mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ak sëriñ bi ci biir njaareem ci buqaatul mubaaraka bokkul nag ak yeneen mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom saa su ne ñu ngi koy bindal kaamil yi di ko indil njaareem. ba tey loolu it bokkul ak ñi nga xam ne dañoo féete woon di bindal sëriñ Tuubaa ay kaamil di ko indil mu leen di fay muy naari gànnaar yi ak nit ñu ñuul ñi nga xam ne weer wu ne di nga gis ci kër sëriñ Tuubaa ay téeméeri kaamil yoo xam ne yu koy dikkal lay doon. lu bokkul ak kaamil yi muy wecceeku ci xeeti kaamil yi ñu móol yi nee na am na bis boo xam ne man ci sama bopp fekkee naa fu sëriñ Tuubaa wecc ko lu mat juróom-ñetti fukki kaamil ci benn bis te alxuraan ji kat bokkul ak ba tey téere xam-xam yi nga xam ne daf ko daan jënd saa su ne di ko bàyyi koo fu ne muy téere yu ñu móol wala téere yu ñu bind mbindum loxo ndax sëriñ bi moom daawul delloo ab téere ak nu téere ba mën a mel doonte sax day téere boo xam ne amoon na ko ba noppi du tee boo ko indee di ko wecc da koy jëndaat. nee na ci loolu sax ci lañ xamee ne ndeke sëriñ bi téere yooyu muy jënd lu ci ëpp da cee jubloo dimbalee ki koy jaay rek te bëgg ko suturaal mooy tax mu koy jënd lu bokkul ak nag yeneen dimbal yi nga xam ne moom la daan defal ñi yalwaan ak néew ji doole yi nga xam ne daa dëkkoon ci di leen jox saa su ne benn bis rek daan na ci joxe ay junni yu bari day dem sax ba àgg ci di jox ñi woomal di ay boroomi daraja. sëriñ Mat Lamin nee na bokk na ci kéemaani sëriñ Tuubaa yi kéemaan goo xam ne bët gis na ba tàyyi waaye mësta gis lu ne mel nopp dégg na ba tàyyi waaye mësta dégg lu ne mel ndax ci atum 1342 muy 1924 ca ñaar fukki fan yaak juróom benn ca weeru koor wa sëriñ Tuubaa daf ñoo dajale nun mbooleem bindkat yi mi ngi yor sa yu rëy wu def ay kayit yu weex daldi nañu xam ngeen lu ma bëgg tey ñu ne ko déedéet sëriñ bi nañu kayit yi ma yor de dama bëgg ngeen bindal ma ci ab kaamil balaa weeru koor wee jeex te fekk booba ñett wala ñeenti fan rek moo des ci koor gi sëriñ bi nañu ndax mën ngeen ko nee nañu ne ko waaw Mbàkke dinañ ko man kay sëriñ bi nañu kon ay ca boobu jël leen kayit yi te ngeen tàmbale. borom irwaa nee na ñu daal di jël kayit yi séddoo ko ci suñ biir ku ne ci ñun jël lam man am na ñoo xam ne dañoo jël ñaari isib bind ko maas ko suqi ko def lépp lu ci war ba mel na mu war a mel ci benn bés bi rek nag am ci ñeneen ñoo xam ne it ñoom xëy na sax mën nañoo bind ñaari isib de waaye buñ ko bindee ba noppi
dañuy jox keneen mu maas ko. noonu daal lañ ko séddoo, kenn ku ne ci ñun jël ca la nga mën a def. boole ci nag kenn ku ne fa nga war a tàmbalee ak fa nga war a yem day tolloo kepp kem la nga yor ci ay kayit, du ëpp du yées. ni mbind mi di toll yi ñoom ñëpp koy bokkale, du am yu dijj ba ëpp wala yu sew ba ëpp. xët wu nekkit lim ba ca war a nekk ci ay bind du yées du manqué. sëñ Mat Lamin nee na nii daal lañu diisoo ci sunu biir ba dëppoo ci ñun ñëpp, ba nga xam ne bu kaamil bi noppee rek day mel ne kenn nit moo ko doon bind. nee na waaye yàlla sunu borom dimbali nu ñu defee ko noonu ba keroog ci bisu seenu bu njëkk ba ca waxtu tisbaar ci lañ noppi ci kaamil bi nu jébbal ko borom Tuubaa. bi Sëriñ Tuubaa xoolee kaamil bi gis mu mel na mu mel ak niñ ko lotaabee saytu ko ba lépp rafet lool mel na kenn nit rek moo ko bind, sëriñ bi bég ca lool bég mu jéggi dayoo daldi nañu ndax mas ngeen a dégg ku bind wala mu bindloo ab kaamil ci ñetti fan? ñu ne ko déedéet Mbàkke. mu daldi sant yàlla lool nag daldi ne alhamdulillah anni laa udii'u amala aamilin minkum. loolu nag alxuraan la mi ngi nekk ci suuratu Ali Imran, sunu borom di ci wax naan man yàlla duma sànk jëfe kenn ci yéen, maanaam lu waay def rek loolu laa koy fay. sëñ Mat Lamin nee na ba tey am na mbir mu yéeme mu mel ni daa tombe nag, ndax dafa am bés ci at yee weesu ma yër benn téereb siira, yaakaar naa sax téere bi Zaadul Maadi fi hadi xayril ibaadi la tudd. bi ma ko yër nag ba àgg ci saxaaba yi daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su wax yu ma saa ñëw ci moom, ak daan ko bindal bataaxal yim daan yónnee, bi ma wàññee seenu lim ñu toll ci juróom-benn. nee na fa saasa rek mu mel ne dañoo def ci sama xel ñi doon bindal Sëriñ Tuubaa kaamil boobee ci ñetti fan yooyu ci weeru koor ga. ñoom it ma xool seenu lim ñu doon juróom-benn yam képp ak limu saxaaba yi nga xam ne ñoo daan bindal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne loolu nag yéem ma lool, ci laa jël sama xalima def ay bay ci saxaaba yooyu, kenn ku ne ci ñoom ma tawasul ci moom ñaan yàlla ci dara jaam. noonu it laa ko defee ci tur yi ñi nga xam ne ñoo doon bindal Sëriñ Tuubaa ci weeru koor woowee. mu ne nag dafa am kenn ci mbokki taalibe yi koo xam ne dafa sotti woon sama mbind moomu, waaye nag moom bi mu koy sotti waaye ma defoon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi ko daan bindal rekk la sotti woon. sëñ Mat Lamin mu ne ba tey it ca téere booba gis naa ci mu indi tur yi ñi nekkoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam te daan ko liggéeyal. ma xool ñoom it seenub lim mu toll ci juróom-ñeenti nit yoo xam ne kenn rek moo cee jigéen muy Barakatu Ummu Ayman. bi ma xoolee tamit ñi nga xam ne ñoo nekkoon kër Sëriñ Tuubaa te daan ko liggéeyal ca koor googu, ñoom it seenub lim toll ci juróom-ñeent, waaye juróom-ñeent ñoo xam ne it kenn rek moo cee jigéen muy soxna Awa Saar mi nga xam ne jéebéerub sëriñ bi la woon. ci laa defee ay bayit nag ci ñaari kuréel yooyu, muy juróom-ñeent ñi daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci këram ak juróom-ñeent ñi daan liggéeyal borom Tuubaa ca koor googee ca atum 1924. kenn ku ne ma tawasul ci moom ñaan yàlla ci dara jaam. sëñ Mat Lamin nee na waaye ba tey mbokkum taalibe moom mu nga xam ne moo sotti woon sama mbind ma sottiwaat na mbind mi, waaye bi mu koy sotti nag sottiwul la ma bindoon ci ñi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa yem rek ci juróom-ñeent ñi nga xam ne ñoo daan liggéeyal Sëriñ Tuubaa. mu ne yàlla nattuma nag loolee ma bindoon ca saxaaba yi daan bindal yonent bi ak ñi daan bindal sëriñ bi ak ñi ko daan liggéeyal ak ñi daan liggéeyal sëriñ bi, loole lépp nag yàlla daf ma lakk. moo tax nag loolee sama mbokkum taalibe ma sotti woon loolu rek laa jot a am, moom laa leen di indil fii ci téere bi. mu ne kon nag lii mooy la ma wayoon ci waa kër Sëriñ Tuubaa yu ko daan bindal ci weeru koor woowee rek ci atum 1924. mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. qaala Muhammadul Amin Diop ad-Daganiyu naaziman li asmaa'i katabati Cheikh al-Xadimi ama nazmihi muhaadiyan bihim katabata nabii sallallahu taala alayhi wa sallam kama fi zaadil maadi wa billazina baayacu xayra alxadim wa katabu lahu wa ardawu alxadim habli mubaayacatuhu xaqan kama yarda liman baayacahu wa xakkama bilandariyi saahibi tabshiri muhammadil mawsuufi bilbashiri habli bushaaratin tuniiru xaladi axlu biha bushaaratan li baladi wa ansini bihi siwa maxtartali muctasiman bi kulli xayrin xiira li wa hablahu fiika wa fil xadimi munan fuaadihi maa taqdimi. yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkem ñi nga xam ne dañoo jaayante woon ak Seexul Xadim te daan ko liggéeyal, nga may ma jaayante gu dëggu gu nangu ci anam ya mu gënee. mu dal di koy tàmbale nag ci ki njëkk di Muhammadul Bashir mu dëkkoon Ndar. mu ne ko yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barke Muhammadul Bashir mi nga xam ne ci waa Ndar la bokk, nga may ma mbégte moo xam ne day leeral sama xol ba ma mujj di mbégum réew mi, te nga fàtteloo ma lépp loo ma tànnalul
ba ma jàpp ci li nga ma tànnal ci darajay Muhammadul Bashir moomu te moom sëñ Bashir moom yi nga may ko lépp lu mu bëgg ci yow yàlla ak lépp lu mu bëgg ci Sëriñ Tuubaa. waliyakun yaa rabbi bi ta'mini bi abdihi muhammadil amini muammiran bihi fuaadi bi fikar yurdika anni aabidan maa shukar wahab lahu taalluqa saxiixa bi man bihi quttalahu saxiixa. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammadul Amin nga defal ma ak mucc te nga dundal sama xol ci lépp luy tax nga gërëm ma te may ma sax ci di la jaamu ak di la sant te may ma ak jàpp ci Sëriñ Tuubaa bu wér. Muhammadul Amin moomu nag boppam la ci jublu mu ne wa bi sharifiyil mafatimil xabir muridihil mawsuufi bil fadlil kabir karrim fuaadiya bi xusnil xulqi manfaatan tabqa li kullil xalqi wa xassinil fahma wa xassin qawli li kulli man faawadatu yaa za tawli wa kun lahu bi nayli ma qad amala min xayri daarini naylan kumala. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb dongab Sëriñ Tuubaa bi tudd ma Fatim nga teral sama xol rafetal samay jikko te ma des di njariñ ci mbooleem mbindeef yi te nga dolli ma xel mu rafet ak dégg gu rafet ci képp ku may waxal te nga may sëñ ma Fatim ci boppam lépp lu mu yaakaar ci wiiw àdduna ak alaxira yàlla na nga ko defal. yaa rabbana bi xurmati daymaani muhammadil xayri aqil amaani kun lii bi xalbin wa lisaanin salima min alxana wa bitiraain ulima wa an ulaazima tuqaa wal amala bima bihi tulxiquni bilkumala wa hab lahu minka ridan wa aafiya tasxabahu ilal jinaani baaqiya. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammadul Xayri mii bokk ci waa Daymaan nga may ma ab xol ak làmmiñ wu mucc ci lépp loo bëggul te nga may ma ak sàmm tey taqoo ak lu yàlla gërëm ak ragal yàlla ak def lu baax ba àgg ci waay mat ya te moom Cheikh Muhammad mii kat nga may ko ngërëm te defal ko jàmm ba àjjana. mu ne wa bi samiyihi muridihil xalim najli suleymaana sëriñ jóob assalim habli dawaamal xubbi wal ihsaani wal fatxi fi tilaawatil quraani wa safxi wal iraadi an gayri jamil wa an muqaarabati mufdin li xumul wa sux ilayhi barakaati daaima bi safi umrin maa xusnil xaatima. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb turandoo Sëriñ Tuubaa wi tudd Sëriñ Jóob muy doomi Suleymaan Jóob nga def ma sax ci di la topp ak sax ci di rafetal te nga defal ma ak fatxu ci jàng alxuraan te nga def ma dummóoyu bépp safaan te moom Sëriñ Jóob nag nga defal ko barke bu sax ak dund gu sell ak mujj gu rafet. wa bil murid ibn saidi njaani muxtaarihil maaruufi kal marjaani habli dawaama sumti amma la yufiid wa nutqa bil mufiidi waj'alni mufiid waliyahab widaada kulli man dara zaatiya aw sami'ani bila zdira wa aslixi dunya lahu waddiina wa awlihi ajral mujaahidiina. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb murid ba ñuy woowee maxtaar ñaan nga defal ma sax ci noppi ci lu amul njariñ tey sax ci di wax lu am njariñ te nga def ma may kuy jariñ ñépp te nga defal ma képp ku ma xam wala mu dégg ma rek na ma sopp ngir yàlla te sëriñ maxtaar ñaan mii nga yewenal diineem ak àddunaam te nga may ko yoolum ña doon jihaat ci yoonu yàlla. wa bi aqiihi wa shaqiiqihi l abar ahmada binta zi salaahi l mu'tabar habliya xilman wa fuaadan wasia xata akuna sayidan muttasia wa habliya nashaata wa tawaadua wa sabra wal tusaffi lil mawaadica wa axyihi yaa rabbi xayra maxya wajcalhu baadu fil jinaani yaxya. mbokkum maxtaar ñaan moomu it di ahmadu binta ñaan yow yàlla na nga ma may ci barkeem ak lewet akuk yaatu ba ma doon sang bu jeexalul dara te nga defal ma ak cawarte akuk toroxlu te nga sellal samay barab te moom sëñ ahmadu binta mi yàlla na nga ko may mu dund gu gën ci dund yi te nga tàbbal ko àjjana. thummata bibnil faadilil kataabi ma jëmb silla bahjatil kutaabi xul bayniya dahra wa bayna ma yasuu fi sirri wal jahri wa ma yuwaswisu wadrib xijaabal xifzi bayni abada wa bayna kulli taalixin lan yabuda wa suqlahu yaa rabbi fi daarini barakatan taxmi anil aarini. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb ma jëmb silla nga dox sama digg ak lépp lu ñaaw ba faw ak lépp luy jaxase am xel te nga defal ma kiiraay sama diggante képp ku fetteerlu te sëñ ma jëmb silla mi it nga defal ko barke bu koy aar àdduna ak alaaxira. thummata bil badri bni muxtaaril alam ahmada lakin xadduri bi moor xalim habliya kawni zinatal quraa'i waliya barakatal iqraa'i wa himmati lima yazidu zaahiri wa baatini aali bi xalbin taahiri.
wa hab lahu ya rabbi ilman wa amal wa adaban yati bi kulli ma amal. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb doomi Maxtaar ji nga xam ne weer la woon te ñépp ràññee ko turam dëgg di Ahmadu te gën a siiwee ci Mor Alima. yàlla na nga ma def may taarub jàngkat yi te nga defal ma barke bi nekk ci jàngale te nga yëkkati samay yitte ci lépp luy rafetal samay mbir zahir ak baatin te nga may ma xol bu laab te nga defal sëñ Mor Alima mii xam-xam bu ànd ak jëfe ak i teggin yu koy àggale ci lépp la mu bëgg. thumma bi najli ahmad al muxtaari ahmad xawwa sayyidil muxtaari habli salaahan maa waraahu fasaad maa qabulin laa yudaanihi kasaad kulla aybin xad yacuuqu an salaax an nimxuhu xataa yaduumu lil falaax wa jud lahu bi kulli maa yahwaahu minka wa fi rida adim hawaahu. nee na yow sunu borom ci barke bi Ahmadu Awa mi nga xam ne mooy doomi Ahmadul Maxtaar maa ngi ñaan nga may ma ak defaru gu yàq dootul topp mukk te nga nangul ma te fegal ma bépp sik buy gàllankoor ndax ma amuk texe te moom sëñ Ahmadu Awa mi nga may ko lépp lu mu bëgg ci yow yàlla te nga defal ko bëgg-bëggam yépp muy sa ngërëm. wa billadi qaraa summa lajaa muhammadil mansuubi nahwa wajjaa adim lisaani fi maqaalil xayri fi kulli waxtin saamitan an dayri wa shahiran bayna alwara dikri bila ijaalatin shuhrata xayrin faqbala wa hab lahu munaahu fi tihi wa fi tilka mudaafan li jamaatil wa fii. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammad mii dëkk wajja nga may ma sax ci di wax lu baax saa su ne tey noppi ci lépp lu dul noona te nga siiwal sama tur ci lu baax ba ñépp xam ma ci lu dul may wër fu ne te nga may ko moom sëñ Muhammad moomu lépp lu mu bëgg àdduna ak alaaxira te nga boole ko ci mbooloo mi sëriñ Tuubaa gërëm. wa bibni ahmad ibni warqasini ahmada kan zil xasabil masuni habli iffatan wa kulli nazafa min kulli ma yudannisul munazafa waltaqini algalata habli xilman yuxlidu li maa kulli shaxsin silma wal tumtiran alayhi muznal barakaat taduumu fi sukunihi wal xarakaat. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barke bi Ahmadu Kan mii doomi Ahmadu ibnu Warqa ma dëkk siin nga may ma ak fegu te nga setal sama lépp ci lu tilim te nga fegal ma njuumte may ma ak lewet goo xam ne ci lay ànd ak ñépp te nga sotti ci kaw sëñ Ahmadu Kan mii tawu barke yuy sax ci moom saa su ne. bi ahmad al matluwi bismi saaxo man lam yudannis arduhu al awsaaqu habli bashashatan taduumu laa abuus yashiinuha da'ban li wajhiya labuus wal tajcalanni furxatal jiiraani wa furxatan li jumlatil aqraani wal tajcalanhu za xayaatin tayiba wal tajcalan mawtatuhu mutayiba. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmadu Saaxo mi nga xam ne mësta tilimal ab daram nga may ma xar kanam gu belli guy sax ci mbég saa su ne te nga def ma may mbégteem samay dëkkandoo ak sama maas te nga defal sëñ Ahmadu Saaxo mi dund gu teey te ak faatoom it sedd guyu. wa bil musawwadil fatan nafiisi ahmada man alamuhu moor siise habliya an laa arfaa rijla ila gayri ridaaka yaa xafiizu yaa ilaa wa zahidan nii abadan fi gayri ma yurdika anni zuhda man qad ukrima wa hab lahu idmaana ma tardaahu xataa yaxuuza kulla ma yardaahu. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Mor Siise nga may ma ba duma yëkkati sama tànk mukk ci lu dul sa gërëm te nga defal ma ak dëddu ci lépp loo gërëmul te nga defal sëñ Mor Siise mi mu sax ca la nga gërëm. wa bibni muxtaari allazi bi shamsi luqiba bayna xawmihi ka shamsi afni fuaadi fika za xayaati baaqiyatin bika wa zaniyaati wa saxiran lii ru'asaa waj'ali jami'ahum fika ahibati faali. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb doomi muxtaar ji ñuy wooye ashams ndax moom de daa meloon ne ab jant ci aw nitam yàlla na nga ma may sama xol ak sama dund ak sama yéene lépp jeex tàkk ci yow yàlla te nga tàggatal ma kilifa yépp te nga boole ma ak ñoom ba ñu soppante te yàlla rekk tax. wa bi taqiyil saalihil mujtanibi kulla qabihin ahmadum nu zeynabi habli tuqan wa waraan wa sidqan fi kulli xayri rumtu fiika sidqa wa janniban qalbiya xubba dunya xubban yadurru man araada alfanya wa wajjahnu bi quyurin tazari sakbal mazuni dahra xayra musdari. nee na yow sunu borom maa ngi lay ñaan ci barkeb Ahmadu Seyna bu mu ragal yàlla mi te baax lool tey moytu lépp lu bon yàlla na nga ma may ak ragal yàlla akuk sàmm akuk dëggal ak way ci lu baax luy tax ma bokk ci sa ñoñ te nga soril ma ak bëgg àdduna ci sama xol te moom sëñ Ahmadu Seyna bu mii nag
nga may ko yiw wu bari waraw aw waame wudul jeex mukk thumma bi Usmaan allazi bi dem ba keb yudaa tawallani wa jannibnil nukab wa kun ilaahi dahra lii bi sawni min kulli ma yushiinu nii ka xawni wahab lahu yaa rabbi lil jinaani salaamatal badani wal janaani. nee na yow yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Usmaan mi ñuy wooyee Demba Kebe nga yoral ma samay mbir soril ma ay tiis aar ma ci lépp lu bon te nga musal ma ci ak wor te nga may sëñ Demba Kebe ak mucc ci aw yaramam wala ci ab xolam. laqad xasaftu fudala kataba min al mashahiri ulaati martaba walam yakun tarki li don fi aqdi lakinnama sharattu jaabi naqdi ya rabbana bi jaayihim jamia kulli duaai abadan samia wahab lana minka ridan wa marhama wa xassinan li kulli minna maxtama bi jaahi ahmada xadimi ahmada salla alayhi man baraahu sarmada wala li wa sahbi zawi taxaabubi fiika li wajhika bila tasaabubi ma xaaza ma talaba zu tawassuli bil wasilina lil jamilil mursalin. kon foofu la way yem muy way yi sëñ Mouhamadou Lamine Diop jagleeloon ñu bindaloon Serigne Touba kaamil ba ci ñetti fan yooyee. mu ne nag am na sax ñeneen ñoo xam ne daan nañu bindal Serigne Touba ñoo xam ne bokkut ak ñii ma indi fii ci bayit yi waaye nag li tax mënuma leen indi ñoom ñooñu dama chartonte woon ak way yi indi fi ñi nga xam ne ñoo bindoon kaamil ba ci ñetti fan yooyee ci atum 1924. mu daal di ñaan yàlla nag ci darajay gaa yu baax yooyu yëpp sunu borom nangu ak ñaanam ñaan yàlla may nu ngërëm ak yërmande ak mujj gu rafet ci barkeb Serigne Touba. ñaan yàlla dolli xéewal ak jàmm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram ak saxaaba yi ridwanullahi taala alayhim. rabbana taqabbal minna innaka anta samiul wa bi kalaami ishfi suduur alqawmi almuminina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anir quluuba man yaltamisuuna alilma fi kulli zaman wa salli ya akramu sarmadan ala man istafayta wa hadayta fa'ala سيدنا محمد وسلم والآل والصحب ولارفع كلمي وارفع حروفي بشكر وقبول وأيس الشيطان مني والقبيل وصليا وسلما سرمدا على النبي والرسول أحمدا وآله وصحبه وهب لي ما فيه يرغب الكرام قبلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.